Assalamualaikum, bienvenue sur ma vidéo. maa ngi leen di nuyu di leen gërëm di leen sant. Bienvenue sur ma chaîne Soyez Joy, chaîne bi nga xamante ne lépp lu ñu xal diaspora bi ak ñi nekk Sénégal ak ñi nekk beneen réew lay wax. Donc li ma bëggoon a waxtaanee tey jii nii mooy ci mbirum feet yi. Feet yaa ngi ñëwati te chaque année mu ñëw juste pour wax ne est-ce que jar na nit ki di rey boppam pour feeti, c'est-à-dire se réunir pour les fêtes pour benn fan boo xam ne wala ñaari fan boo xamante ne ñu ci am sa bànneex am ci sa lépp boo paree bor topp la ci wala coono fekk la ci wala leneen la leen fekk ci jaru ko. Feet yoo xamante ne chaque année ku yàlla may ngay dund di nga ko fekkee def loo mën wax loo mën boo tëddee nelaw. waaw fi ma koy commencé mooy préparer fête sax ci boppam buy waaj a ñëw danga koy préparer 1 an à l'avance. C'est-à-dire bu ñu la nee décembre baa ngi ñëw tabaski baa ngi ñëw korité baa ngi ñëw benn événement ngi ñëw yow war nga chaque fin de mois depuis ci janvier bi bokk bu décembre bi passé war nga chaque fin de mois bu janvier bi passé même bu dee 5000 la même bu dee 10 € wala 20 € nga jël ko teg ko de côté su ko defee yow di nga dajale sa xaalis ba décembre bi ñëw te doo ko yëg nga préparé li ngay préparé sa njaboot te doo sonn. mais li waral coono beeg problème yu bari yi mooy dañuy bàyyi ba lépp a taxaw lépp ni këtt ne jonn na nga taxaw nag ni kut ko kut li ma bëgg tey ji nii yow bëgg bu dee jigéen nga bëgg nga greffage boo teg sa bopp xaw ma perruque bu dee góor nga bëgg nga yëre yoo sañse wala sañsel sa copine ak yooyu noonu ainsi de suite. bu dee jigéen la encore une fois ñun nga xam ne suñu dépense moo bari bëgg nga dàll bëgg nga sac bëgg nga lii bëgg nga laa make-up ak yooyu noonu donc koy préparer à l'avance su ko defee bu yegsee doo sonn. noonu la ñuy préparer événement lépp loo gis ci àddina organisation la doo toog au dernier moment ndax sooy def loo am tey nga lekk ko boo liggéey soxla day ñëw di la bett rek te doo ko faj chaque jour may nekk di ko wax ni dangay lekk lii bàyyi la ca des pour ëllëgu la dara dabee nga mën koo faj. waaw fête dañ koy préparer ak fête bu mu mënti doon événement bu mu mënti doon danga koy anticiper même bu dee bu dul 1 an sax 6 mois à l'avance yaa nga anticiper. parce que li ngay jël xaalis dafa mel ni natt rek même bu dee 5000 la nga jël ko di ko teg ci pot di nga dem ba nga xamante ne chaque fin de mois dootoo ko yëg yëf yi dina dem ba yegsi nga faj sa soxla te doo ko yëg ndax boo ubbee sa pot wala nga ubbi sa enveloppe wala nga dem sa compte di nga fa fekk loo xamante ne dina sedd sa xol nga faj sa soxla. noonu lañ koy préparer ma dolli ci ne di recycler suñuy yére. recycler bi may wax moom mooy nañu nangoo redoubler mënuloo chaque événement bu ñëwee nga ne man yére bu bees bi dinaa ko am événement yi bu ñëw nga ne yére bi xew bii nii dinaa ko am te fekk na yére ba nga soloon daaw sax pour te dire ràppagul si ça se trouve benn nga ko sol ci année bi waaye année bi ñëw na rek nga bëgg encore renouveler lépp nga def ko. même perruque yi ñi këppoo nii mën nga koo renouveler ndax soo ko teinturé mu changé soo ko kubee mu changé neneen ak leneen yére ba nga soloon daaw am na neneen noo koy defee pour sa benn veste teg ko ci wala say accessoire nga def ko dem sa yoon kenn du la ne yére ba nga soloon ak yooyu noonu nit dangay xam ni ngay recycler say affaire munoo chaque année nga ñëw nga ne lu bees laay am chaque année bu ñëwee nga ne nii ci coono rek ngay dëkk. waaw ndax yére yi kenn jox ko lekk jox ko naan te gis nga yére ba nga jënd ci boutique ba comme ni ma ko wax ku jëndul or yére boo jënd ci boutique jour ba mu génnee ba nga traversé magasin ba la perte valeur am ndax boo ko solee benn yoon ba pare mën nga koo jaayaat. waaw donc nit da ngay recycler la nga xam ne moom nga amoon daaw bu renee nga sol ko tant que mu ngi baax tant que mu ngi potable yow yaay xam ni nga koy accessoiriser rek ba nga xamante ne foo ko sol dem. waaw léegi ma wax ci benn affaire boo xamante ne ñun fi mu nekk nii ma waxati ko événement yaa ngi ñëw téléphone yu immigré yi ñu bëri dinañ aj seeni téléphone ñii dinañ leen woo ñu bañ a wuyu. ñaanaatu gi ci affaire wu ndax fête boo xam ne benn fan la bu subaa day changé woote bu amul àpp bi parce que nii di nga gis ko la tëgg dil sax sama doom dafa feebar wala nanga maanaam di wut ay prétexte yoo xam ne dalay leer ba leer yàlla fête bi di ñëw ñun dofatuñu nag immigré yi ne ci dëkk bi xëppi nañ seen bët yi dofatuñu. bu événement di jub si gis nañ suñu téléphone yi ni muy tàngee bu passé yëpp ne tekk donc xam nañ lépp. waaw na ku nekk jéemal boppam bañuñu c'est que ñun dañoo mënul bay mënal keneen ñun léeg-léeg fête dina jot comme ni ma leen ko waxee la ñu amoon daaw la ñuy sol li ñu mën la ñuy def toog jàpp sa ñàmbur. waaw parce que août bi dafa metti waaw léegi mu am beneen affaire boo xamante ni bii doom yi dëgg la dafa am fête yoo xamante ne xale yi ñoo tax ñu di ko def waaye ay doom boo leen juree da nga leen di yemaleel seen bët yemaleel leen seen bëgg-bëgg yow miy waajur nga woon xale bi ne man maa la jur sama bëgg-bëgg fii la yem ma sàmba li mu mën ba waajuram di ko defal man mënuma ko ma demba li mu mën ba waajuram di ko defal man mënuma ko man lii laa mën loolu laa lay defal parce que nag je vous donne juste un exemple de xale yi compliqué wu ñu seen yaay wala seen papa yi ñoo leen di wujjaloo surtout ñun jigéen ñi nag ñooy wujjaloo suñu doom yi di leen tàmmal dès le bas âge ñuy bëgg loo xamante ne amuñu ko yow yaay ji mu jaral la ngay parang fu ne nga nekk fa di nga leb di nga jël natt sax daw ndax loolu bu passé ngay am problème du noonu xale yu yaa ko jur yaa koy yemale boo amee sa sombi nga naan kooku moom bu jour ba jotee bu fekkee ginaar la leen yàlla xéwale la ngeen toog lekk seen ginaar yére même boo demee ci fëgg jaay ba di nga fa gis yére yu baax nga ñëw fóot ba mu set passé ba mu tàlli jox ko mu sol
boo demee ci fëgg jaay ba pare nënos yeeg yenn kii yi nii cadeau yi nii nga jënd ci ñëw raxas ba mu set jox ko xale bi yow yaa koy tàmmal loo nga xamante ne nii du am yenn bëgg-bëgg yi mais souvent c'est la faute des parents parce que waajuru diw dëkk naa ci kër rek diw mën na man tamit fu ma jaar dinaa mën kut ko kut sama doom naa nga noonu xale yi compliqué wu ñu yéen parents yi yéen a war a def effort ci côté boobu noonu may seen bopp jàmm may xale yi jàmm tàmmal leen dès le bas âge ñuy xam li ñu bëgg ñuy yemale seen bëgg-bëgg day tax sa xale bu màggaalee noonu dara du ko jaral ci àddina 31 décembre baa ngi ni façon bu ne lañ ciy gis xale jigéen yi façon dil bu ne dinañ ko jéem a dil mais xale yi góor yi dafatuñu nag xale yi góor yi dafatuñ da ku lekk seen dërëm ñu xam li nga woodoo kese donc il faut faire très attention xale da nga koy jàngal ndànk ca ba muy xale mu xam lan la mën waaw bu fekkee na tu as les moyens pourquoi pas parce que man nee naa même boo amee moyen sax dès le bas âge am na yoo xam ne war a ko tàmm sa doom y a des choses plus importantes jàng baa ngi ñëw leneen a leneen yi ñëw sa doom mën na feebar donc xaalis bi ngay jël gaspiller ko tey parce que mën nga da ngay calculer plus tard nga anticiper defaral ko avenir am moom moo gën futilité yi ndax fête bi day jàll bu déwénee dina ñëwaat beneen at aussi dina ñëwaat ainsi de suite ku yàlla may nga gudd fan di nga ko fekkee ñëw feetewaat ko ce sera pareil loolu la waaw léegi nit ki dangay yemale tamit say bëgg-bëgg ci benn côté moom mooy lan su événement bi jotee tey jii nii comme fu lu mel ni 31 décembre wala 24 décembre man gis naa ne Sénégal tàmm nañu moom gaa jënd ay ginaar defar affaire yooyu noonu c'est bien beau wante bu fekkee ne yow mi nga xamante ne yow fête bi jot na yow yàlla mayu la ginaar mais may na la sa benn kilo yàpp nga ñëw sombi ko wala xaw ma mbaxal ko wala nga def ko dara toog ak say doom ngeen lekk ko bu fekkee ne yàlla dogal na ci kilo yàpp boobu amuloo ko mais toggal li ngay togg comme d'habitude rek l'essentiel sa doom yi dañu toog nga nekk ak ñoom ngeen kaf ngeen rey c'est ça qui est important wante dem defi loo mënul ñii dinañ dem leb fii ñii dinañ dem àbb fële ñii dinañ triande ñii dinañ dugg ci yenn yoo nga xamante ne naka sudul noonu pour le jour bii nga xamante ne day ñëw day jàll comme ni ma ko waxee encore une fois répétition lay doon mais la répétition pédagogique parce que dafa am yoo nga xamante ne il faut nit ki di ko répéter ba mu yàgg pour mu dugg sa biir ci biir boppam waaw donc bu leen def yenn coono yi wala yenn stress yi parce que événement bu ngi ñëw parce que nag problème bi yëpp affaire problème wujje la dëkk ci kër ay nit def nañu lii nga ne yow di nga def nii mais gis nga juróomi baaraam yi ñoom ñoo tolloo te pourtant ci suñu loxo yi la ñu nekk te yàlla yemalewuñu ko kii day mën million kii mën 100 000 kii mën 50 000 kii mën 25 000 kii du mën sax 1000 francs mais yow yaay xam ni ngay defee comme na ko wéykat bi waxee xaw ma ko xeebul sa noos soom bi sax soo ko toggee ba mu neex boo ko li nga mee suukar ko toog lekk ko ak lekk ginaar ga gis nga biir lu fen nit da ngay yemale say bëgg-bëgg tàmmal sa doom tàmmal sa jabar yow tamit yow miy jabar sa jëkkër nekk ak yow nga bañ ko teg yenn stress yi parce que feet jot na nu ngi waa xam nga xale yi waa xam nga ñun il faut ñu def nañu da nga xam ndax am na ko surtout jigéen ji nga xam ne dañoo toog rek ñoom lu ñu leen joxul amuñu ko dañuy xaar ñu jox leen bokk la ki nga xam ne day génn dem wuti bu ñu ko joxee ma kooku mën na ko léegi damay juste conclure pour vous dire que ne fii laay yemale vidéo bi di leen jaajëfal ci partage yeeg abonnement yi ak vues yi donc juste daal def loo mën wax loo mën boo tëddee nelaw noonu la doomu aadama da ngay def li nga xam ne loolu nga mën yàlla mi nga xamante ne moom moo la may tey peut-être dërëm bu ëllëgee mën na laa may 1000 bu ëllëgee mu may la 10 000 bu ëllëgee mu may la million ainsi de suite mais yooyaa xam ni ngay defee parce que tamit dara jarul nga fête tey jii nii bu subaa nga nekk ci stress voilà jërëjëf sama gars yi donc à bientôt au revoir